nañ ko nangul mang la wax ku ne nañ ko nangul lu ko suñu borom defal ndax lo def lu bon def lu bon leftul bonit mané borom yaaju bax loko def day metti day metti day metti way day dañ wa parce que may nanté ji xam nga outilé ñaanu wajur mbélé mbélé ciow la mais est-ce que Bass est victime de ça wa mais de go ko de bo waxal man ko ñaan rek ragol bo lolu grawul parce que Jamil donc ko mësu dundu way dundati dundu lu bari ci art bi mané dundu ko lu bari sa art bi ak sama buddu kër ak lenen ak lenen sama bir kër ak lenen ak lenen OK voilà mais dama né tous deureum dego ma xana bu bax ba ngay deg ci rek bac may deg ragol ma lol le man kon yag nga dundu ay tentative yo xamanteni ay tentative de maraboutage way nga xey genn sa buntu keur mais lolou ñu tegal la fa dara lolou est ce que ñu ko dundul ci rew mi bari nañ fi ku ñuko yuux rek da nga ragal lolou fepp la ne da fa nga gis nit ku nekkon ci yoon bu bax nga jek jek rek mu def club ñu xam lan la fek yo dañ ko juggal da fa nga gis nit muy footballeur bi nekkon di football jek jek am ben blessure bo xamé ken comprendre amna lo xamanteni des fois suñu borom la mais amna lo xamné des fois amna lu ci rax mais aduna lepp lu am rek bul jël dara ki ko lo tagul sa bot rek bul ci wax deug la comprends nga ndax manam suñu borom tamit dego mo nit ku ne da ngay dundu da ngay few nit ku ne tay jiri lu la ki rek tay jiri neel suñu borom comprends nga ndax suñu borom rek amul deug la lu way dafit nit bo def lu bon day met rek way suñu borom da koy dindi wa ndax moy limu wax rek def lu bax rek am solo def lu bax rek am solo billahi wallahi